21 juin 2023 leen xamal ne seen suspension biñ suspendre antenne bi war naa def weeru yàlla mbokk yi te suñuy mbokk ñoo fa nekk ñoo xam ne lu bare ñun tey xam nañ ko ci doxalinu état ñoom ñoo ko xamal lu bari xam nañ ko ci wàllu yoon ñoo ko xamal sénégalais bi fi mu nekk fa gën a sori ngir ñàkk xam information ñoo leen fa nekk di leen informer moo xam ci télé moo xam ci rajo moo xam ci sax ay journaux mbokk yi suñu mbokk ma Sidy Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko tabal ko aljana firdaws wax dëgg yàlla yàgg naa taxaw Sénégal kon nag ñun sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci biti réew nanu bokk ko taxawu Walfadjri xam ngeen ne joxe nañ ñoom fu ñu mën a jaar ngir dimbali leen ay gor lañ ay jàmbaar lañ wallahi laaj ñu ko waaye ñun sénégalais yi ñoo xam ne yàlla nañu defal luñ ko boo duggee ci sa yëf nag foofu ñu bind paiement gis ngeen ko paiement mi ngi nii boo ca duggee teg sa loxo da ngay gis yi nga xam ne moom war a fay ci Wave mu jokk nga bind ca kaw nag barre de recherche ba fondation gis nga ko fondation Walfadjri moo nekk ci suuf gis nga Walfadjri moo nekk ci suuf boo tegee sa loxo ci Walfadjri lay indil montant yaa xam 2 millions nga bëgg a dugal yaa xam 3 nga bëgg a dugal yaa xam 100 junni nga bëgg a dugal moo xam itam sa doole daa néew ba nga ma ne 2 téeméer laa mën a dugal mooy la bismillah nga bind 1 ak 3 zéro muy 2 téeméer ngay bës leen fan appuyer paye nga bës gis nga ko mu laaj leen da ngay confirmer ndax lii nga wax da nga koy def nga ne waaw mu ne ay ca dem na mbokk yi na ci ñëpp jàpp te yàlla rek tax na ci ñëpp jàpp boobu kenn jàmbat Walfadjri lenn ngir suspension bi nga xam ne moom la ko état bi suspendre salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu tey tas vidéo bi nag ba ñëpp jot ci